Okay, merci beaucoup. Monsieur Louis Jamel Faye à Montréal. Voici l'équipe de Basket Canada qui est en train de faire le travail. Depuis ce matin à 11h, ouais. On a démarré les opérations de Canada. On est là. L'équipe de Montréal. Son président. Le ciment. Waaw di wo ñep nak di wo ñep wa muñcël ñew leen ñep képp ki nga xamantene yaay muñcël nek Augsburg ñu ngi leen di wo ngeen gaaw ñew ci parrainage bi gaay presque tay mom vraiment gaay ñew nañ ak doole ma sha Allah contane nañ ñi dess nak ñu ngi leen di xaar waaw fi ak suba gis nga sa ton sa xawma day paré rek xawma day lek ginar de ah mané lek ya lek patré di ha mané lek ginar babakar lepp la fi andi ah dara ma ki wol de ya ngi di ganar ya ngi ni kess ga ngi yaangi ci de anke dormi danu gannaayu parene gaayangi nonu on est toujours ensemble donc le combat continue mala li anke frère patriote donc de ñep ñew ah ouais le combat continue on est là jusqu'à 18h demain on est là encore et pour ceux qui ne peuvent pas demain venir inchallah la semaine prochaine on continue le parrainage donc tous les parrains comme lolé pour passer inchallah nek ci parrainage bi rek café Touba Bangok salade Bangok gis ngeen ko de defal ni suya ngok gis ngeen parrainage bi yi nak li nak moy parrainage bu Japon monsieur Yangok ciuray la ngay daté ñukoy defal kan 111 ay way ay way gis ngeen de len re parrainage ah ñun de ni lañuy parrainer ku mer nak bokko ya jajeuf wise donation yi jajeuf so we wrapping it up for today suba inshallah ñu recommencer wat ñi nga xamne dañu bëgg ñu parrain leen bo ñu défé ci ñi rek den jël ci jara jop ci donation ni jaji fa amulo sikke xala bu ko eh rew mi magge rek mo mel tu ko ra rek mo mel amne 4 millions lañu jëm na parrainage ci 3 111 bi mo ba diaspora ñu leen di wax ngeen wone sen bop partout suba samedi dimanche partout région yi village yi
deuk Dakar yi bir geej yi moli hôpital yi opération 4 millions lañ jëm parrainage 111 111 ñu ngi waxé ci ci sa da mini clé ma faal mu ngi ni mu fi boy place am xam ngeen ko sans cesse information bi mom leeratul fen yarou laacc bu bari ngeen ñew place ma faal mu tek leen ci yoon ngeen dem parrainé legu jeex nak gaaw leen bala mo wess gis ngeen nak yeen sénégalais yi ñew fi mu jé ñew ta yago leen gis ngeen fi dekk bi mexicain yi ñu leen seeni gouvernement topatoowé parce que ak indien yi ak yeneen xéet yi yeen amul trend topato yeen gis ngeen dekk bi fi ñun rek ngeen gis ñu nees dekk bi ni lañ ñu xamé fu tollu moy li di tek bu mu jàng muy brasser yi ngeen ñu xol xam ngeen li ñi ñoy sénégalais suñu gouvernement amul ñu ben jëriñ ñu ñi té suñu carte yi bañ né duñ ubi conseil bi pour jox ko sénégalais di wo ay nit ben par ben di leen jox seen carte ñu ngi woté ben manifestation dat bi kañ la mardi mardi inshallah mardi mardi bëpp sénégalais bu nekk mardi bi di ñëw waaw ñu ngi invité ñëpp ci consulat ba waaw digënté 2h ba 5h comme niñ koy défé toujours doxu ñaxtu la doxu jamm dañuy dem fofu ñu yëk suñu présence ñu jox ñu suñu ay carte ay carte suñu akalaak suñu yelef daanaka doomu adama bo amul carte d'identité amo dara parce que carte d'identité mo lay identifier yalla nañu yalla mussel bo ne won club sax febar wala dara ñu war la jël fajla wala dara wala ñu war la jël am situation bo xamne dañ la bëgg identifier xam ci ban dëkk nga bok man ñu la ko def parce que amulo carte d'identité bu lay identifier donc nañu xamne ñun jamm Sénégal rek mo ñu taxaj ak lu la way mëna wax dégg ko rek té sanni ndax comme niñ koy waxé ñun ci dëkk bi ñu leen am nañ ci jamm kenn ku nekk ci ñun fi am na terangam tet waye bo gisé ñi bay suñu liggéey di ñëw di wax ak yeen yeen sénégalais yi plus particulièrement sax na singalé né sama rak yu bess yi ñëw ci bi dëkk bi dañu bëgg ngeen xam seen ak ak seen yelleef xam leen seen ak ak seen yelleef dëkk bo mëna la ci aduna dang fa am ay droit parce que ay nit ngeen ay nit njaay yu son ñew ci dekk satu len fenu len lebu len da ngeen ñew pour daan sen doole te kenn ku nekk ci ñun ci li ngeen jaar ni la jaar loolu bu len ko kenn naxé kenn ku nekk ci ñun ci li ngeen jaar ni la jaar waye nak da ngeen di baye nakat ci suñu boutique yi ak restaurant yi bu ñu woté ñew len ngeen xamné da ngeen ci bokk ngeen ñew ñu xamné la rew bi bolo la ragal rew bi buñu gisé ngeen dajalo dañ leen di déglu waye buñu gisé sa buñu démé marché juromi di fay ñew buñ fi ñewé di kassal Sénégal dañuy né ah ni yépp tañu ñu fét amuñu problème benen bi bay leen lolu benen man li meen di yok voilà moy dëkk bi yeen ak ñun ñu fi ñew yag fi yeen gën soogu ñew ñu bokk yam fi dëkk yoon la amul ko am keuy ak ko amul keuy
yok américain bu ngeen amé problème bu ngeen démé fé duñu wax américain bi lutax da nga am kayit wala ñu am kayit problème bi lañuy laaj fi bul door waye luñu mëna woté ñëw leen gis nga yeen ngeen di ñëw di ñu dégg dafa am solo dé parce que dëkk bi pour ngeen ñëw di ñu dégg ñun rek ñoo leen di mëna wax fi ngeen tek sét parce que lu jël ci yoon mo lay wax fi ngay jaar gis nga liñu mëna dibalanté boy gis nga ñun ñi fi xolal ñu ñoo ay ndaw lañ ay kawari ñun ñu ñoo wara tabax réew lan mo tax ñu daw ñëw pourtant gatché lo américain yi bu ñu romé fi ñu xol bëttu dëkkoo leen fi lu fi mëna am ak lu fi nit mënti am di la ko bondé xolal bum la bondi résultat bi retour la résultat bi du you right buñ wote ñu ko leen fi jaar auto bu bes kër gu rafet xalé bu jigeen bu rafet ñu ngi yal yeen ko tay américain du européen américain 50-50 lay def ñu wër ko ñu tax rek américain lo yor ngeen bokk ko lek ñu wër ko ñu mëna la jëlal kër mu na may kër mu ngi may fi amérique fi depp mafia la danaka kon nak lool moy message bi ngeen ñu bu len gën nopp na leen amul kër da ngeen di delo ci fi ñun ak yeen ñoo fi yam américain bekk amul kër du yam laj leen lu ñu bëgg laaj ay refus politique Macky Sall bu baxone dekk bi ni xolal ni nit ñi ay mall ay médecin ay maçon ñu wara tabax rew rek ñoo nekk ñu wara tabax rew mi rek ñoo nekk est ce que lool jaadu la man damay tok man nak la nit di bëgge Macky Sall xolal li jaaxal na ma de billahi ay kawru ñu fu taxaw fi ni mo rek ñu wara nekk rew ki moy suñu waay ki moy signé mo yor kayit yi ku fi ñew nga gis suñu waaji nga bëgg a bindu xamé leen kanam yi ci buntu mafaal bi gën jël kenn bëgg bindu jël leen giir wax xamé kanam bu yaangi gi bo ñëwé dana la bind te dana la tek ci yoon na Actuellement, nous sommes au rond-point Liberté 6, plus particulièrement JVC, FIM, qui mène tous les parlés, qui voit ces taxi, forum, plus de voitures, nous pouvons les parrainer. Nous, Sénégal, nous sommes au rond nous sommes au rond nous sommes au rond nous sommes au Jamba Dilala, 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 Jamba Dilala,